da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñaar téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. sama wujj bi daal na ma amoon rek laa bëgg altine ya njallooru mara fu ne dugg naa fa visa rek mooy sama problème mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg naa tooto ma caw say curu cara dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom topp say teg tal naa sondel ay sama jëkkër ji dem na lam bi nga waxoon teg naa fa nen da ngeen mën a fen rek ñeme yàlla waaye fi ngeen ne fi njabarkat boobu bi mu jëlee pusa yépp jam ko ci affaire boobu mu dugal turu fàllu mu jël affaire bi sànni ko ci ginnaawam ne soxna Kiné li la taxoon a jug sotti na kooku liggéey naa ko ba mu dof te ndofam googu képp ku dul man mënoo koo dindi mënuñoo dem ci benn sëriñ bañ faj ko man rekk maay ki ko mën a faj te man duma liggéeyal nit ba pare wëlbatiku waat di toj liggéey bi kon liggéey bii moom c'est fini fàllu dootul wérati ci ak dundam ab dof lay masa doon ba keroog muy dee fekk ji ndeyam noonu Kiné daldi jox loxo sëriñ bi ne ko jërëjëf sëriñ bi nii laa ko bëggee woon gëm naa ne fàllu dof na ba yenu ay sagaram ndax man ak yow am na fu ñu jaaroon te lang ma waxoon ba ma àggee ni nga ma ko waxee woon noonu laa ko gisee yow daal awma sa fay te man ak yow dinañ gën a jàppante noonu sëriñ bi ne ko man nga jug dem ma continuer sama liggéey. noonu lañu dundee journée boobu ba waxtu guddi daldi jot Sàmba jóge ci bërëbu liggéeyukaayam daldi ñibbisi ci këram moom Sàmba nag journée boobu jaaxle na boppam tëju 30 millions yi mu yónnee Baxa-Yoxo tëj na ab boppam ndax xamul lan moo tax mu yónnee 30 millions Baxa-Yoxo bi mu ñëwee nag ànd ak stress waaye nag fekk jabaram koddu nekk ci stress koddu bi Sàmba wàccee mu taxawu ko mu sangu defaral ko mu lekk noonu tam mu lal bi pour ñu préparer tëdd jamono boobu néeg bi ne selaw ku nekk ci sa bopp jamono boobu koddu moo ngi am ay problème yu ko doy sëkk ci li mu séq ak Baxa-Yoxo koddu di xalaat ci am xelam lii est-ce que duma toog ak Sàmba waxtaan ci ak moom wax ko li ma def ndax Sàmba góor la te jiwuma lii bu ma mënee baal mu baal ma bu dee damay fase tam ma xam ne def naa li ma war waaye tam jamono boobu Sàmba mu ngi xalaat ci ma xelam man li ma def lan moo tax ma def ko lan moo tax ma yëkkati 30 millions yónnee ko Baxa-Yoxo lii est-ce que duma ci waxtaan ak koddu bu ko defee koddu jox ma xalaat ndax sama bopp jaxasoo na te loolu xaw ma lan moo tax ma def ko Sàmba ne ko koddu
dama laa soxla waxtaan. ci saa si Koddu dane bëreet mel ne ku tiit ne ko man. Samba ne ko waaw dañoo wërta waxtaan. Koddu ne ko axa kay dal di waaxu tee ñaari loxoom ñëw toog ci lal bi. jamono boobu Koddu fit waa ngi tëf tëfi. Samba tam xam na Koddu xam na jabaram mu xool xar kanam gi xam ne kii àndul ak conscience tranquille am. Samba toog ba yàgg ne ko garaawul bàyyi ko dafa amoon lu ma bëgg ñu waxtaan ci waaye bàyyi ko rek incha allah dinañ ci waxtaan beneen yoon. noonu nag Koddu gën a am problème. Koddu nag xel mi yépp jox ko li muy nëbbu Samba xam na ko da koo bàyyi ci biir. noonu Koddu ne ko déedéet Samba waxal ak man pourquoi nga ne ma dama laa soxla ma ñëw toog nga naan ma bàyyi ko waxal ak man lan moo xew. Samba ne ko dara xewul jàmm la dafa amoon lu ma bëggoon ñu waxtaan ci mbirum Baxa Yoxo waaye nag dinañ ci waxtaan incha allah. noonu Koddu seen àddinaam yépp tukki. Samba bi mu tuddee turu Baxa Yoxo Koddu seen daloon lox xulli ay bëtam ne ko Samba Baxa Yoxo dalaa wax dara Samba waxal ak man lan la Baxa Yoxo wax. noonu Samba gis comportement Koddu mu xaw a jaaxle ne ko yow lan ngay rappi lan ngay tiit di lox Baxa Yoxo lim ma wax loolu jërul lox. Baxa Yoxo woo na ma tey bureau bi ma woowee waxtaan ak man laaj ma 30 millions man ma yëkkati 30 millions yónnee ko Baxa Yoxo te xaw ma lan moo tax ma def ko. noonu Koddu daal di xaw a noyyiwaat waaye ànd ak tiitaange ci loolu Samba wax. noonu Koddu ne ko 30 millions Samba lan moo la jot ba nga yëkkati 30 millions di ko yónnee Baxa Yoxo yow Baxa Yoxo fayu la weer fayu la courant fayut luyaas ba pare nga yëkkati waat 30 millions te yaa ko financé ci bitigam bii Samba lan mooy loolu moom. Samba ne ko man loolu moo ma jaaxal man daal bi ma ko defee ba pare laay doog a am ay xalaat lan moo tax ma def ko moom laa bëgg waxtaan ak yow mais état bi nga nekk xaw ma da nga tawat di ma ko nëbbu xaw ma lan moo la dal moo taxoon man la bàyyi ko waaye comme que Baxa Yoxo xam nga ne wax na ak man ak yow sax fan nga yëgee loolu fan nga yëgee ne Baxa Yoxo dafa wax ak man. noonu Koddu commencé di dër xamul lan la war a tontu jëkkëram Samba ne ko comprendre naa la xam naa ne li ma la wax yóbbu na sam xel waaye man mi ko def la gën a jaaxal tey nag moom ci sama néegu bopp laay fanaan ndax man soxla naa wéet xalaataat ci sama bopp ndax loolu ma def jaaxal na ma torop. noonu la Samba bàyyee Koddu ca néeg ba dem ci néegu boppam waaye Koddu toog ci lal bi ak jaaxle. Koddu daal ne waaw waa kër gi lan moo fi xew man Baxa Yoxo maa ngi jooy lim ma def noppeegu ma xawma nu ma koy waxee sama jëkkër Samba mu ñëw ci sama jëkkër di ko laaj xaalis bu bari boobu 30 millions Baxa Yoxo lan lay doyee 30 millions waa Samba lan moo tax mu yónnee Baxa Yoxo 30 millions lan moo xew Baxa Yoxo lan lañu def. noonu nag xelam commencé di ñaaw boppam tëju xamul lan moo waral situation yooyu. Samba tam bi mu demee ci néegam tëdd ci lalam mënul nelaw bopp bi fees dell loolu mu def ca journée boobu jaaxal na ko ba fa jaaxal yam xamul lan mooy cause bi. waaye nag guddi googu nekkoon na guddi gu doy waar ndax Laliya jàpp nañu bis ci semaine boobu la ko Samba war a takk ñaareel waxtaan nañu ñoom mbokk yi ba déggoo waaye nag guddi googu Tapha Mbeur bi ñépp tëddee ba mu xam ne waa kër gi yépp tëdd nañ ndax moom mooy garder kër gi. Tapha daal di jël téléphone am composé numéro Laliya daal di koy woo premier appel Laliya jëlul waaye Tapha insisté ndax xam na ne Laliya nelawul heure bi te boobu Tapha Mbeur comme que xam na ne Wally liggéey bi mu ko def jàpp na Tapha moo ngi am ay njortu kon liggéey bi mu def Laliya jàpp na waaye nag boobu juum na ndax Laliya moom dafa am sécurité ci boppam ndax yaayam dafa gëm njabar te moo nekk ci ginnaawam. Tapha bi mu wootee ñaareelu appel Laliya jël ko Laliya ne ko Tapha yow gis nga waxtu bu jot nga téema di ma woo rek lan moo xew ba nga may woo waxtu bii Tapha ne ko yow bul doof nekkal nit
yow xam nga ne fu mu toll nii sa xol bi man rek maa ci nekk. boobu Tapha wóolu na boppam ndax wóolu na njabar bi mu def Laliya daal di muñ ne ko yow Tapha dangaa am problème mu bopp wala da nga doon tux jamono bi nga may woo lan moo la dal. Tapha ne ko bul dof Laliya dama bëgg nag nga jug nànk ñëw sama néeg ñu neexal guddi gi. Laliya daal di reetaan ne ko Tapha yow da ngay test gàllaaj wala yow lan moo la dal man Laliya ngay waxal de yow Tapha mësoo am fitu siggi di ma xool tey nga woo ma téléphone am fit di ma wax ay waxi ñëw sa néeg ay neexal guddi. gis nga Tapha boo ma woowaatee appel di ma wax wax yu ñàkk fayda yi dal di koy saaga. noonu Tapha ne Laliya coupé ko. Tapha nag daal di toog xam ne kon liggéey bi jàppul. Tapha ne waaw man liggéey bi def naa ko ni ma ko njabarkat bi waxee waaw pourquoi jàppul Laliya lan moo xew. Tapha composé waat numéro Laliya jël ko. Tapha nag daal di jaaxle ba yàgg Tapha xalaat ci ma xelam ne warut perte ne Laliya waruma ko ñàkk. noonu Tapha jëlaat téléphone am daal di ok waat numéro Laliya daal di koy coupé ba pare bloqué numéro bi. Tapha bi mu woote waatee gis ne Laliya bloqué na ko. Tapha ne guddi gi ni ma ko préparé duma seetaan mukk di ko ñàkk. noonu Tapha dugg ci WhatsApp bi dal di yónnee Laliya message. noonu Laliya dégg message bu wàcc ci téléphone am mu dugg ci WhatsApp am gis mu nekk Tapha Mbeur. Laliya dal di yëngal bopp bi ne Tapha mi xanaa dafa commencé wéradi. noonu Laliya dugg ci biir kontaagu Tapha dal di bloqué numéro bi waaye mu gis Tapha yónnee ko vocal bu gudd. Laliya dal di lire vocal bi. Tapha Mbeur dal di koy wax ci vocal bi kàddu yii. gis nga Laliya ku xamul buur dee na ñu ne la buur saay na maa ngi lay woo nga may coupé may wax nga may bloqué boo liiree sama message nga woo ma téléphone yow ak sa yaay seeni pexe yi ngeen nas lépp laa xam keroog yow ak sa yaay li ngeen doon waxtaan lépp laa dégg. jamono bii nag leen nay mën a am bàyyi ma lekk ci cere ji wala ma xapp ci suuf. sa mariage ak Samba jàpp nañ ko ci semaine bi te yow Laliya fu mu toll nii dangaa ëmb te doom ji nga ëmb Samba du baayam dangaa bëgg a profitoo dugg ci Samba doom juddoo ci ngeen donn alal ji ndax yow ak sa ndey loolu mooy seen pexe. jamono bii nag am ak ñàkk laa yemale dangay d'accord li ma la wax nga def ko jàmm na ñooy d'accordoo ma kalaate sa dil yow ak sa yaay lépp laay wax Samba bu boobaa di nga ñàkk sa liggéey di nga ñàkk sa mariage ak Samba yow nag yaay seet boo liiree sama message nag ma woo téléphone. noonu Laliya bi mu digloo vocal bi àddinaam yépp tukki. Laliya ci saasi la génn WhatsApp bi dem ci appel yi dee bloqué Tapha dal di koy woo appel normal. Tapha bi mu gisee appel bi mu toog ab diir dal di koy jël. Laliya ni ko Tapha waa Tapha looy wax nii Tapha man ngay santaas man Laliya. Tapha ne ko Laliya sama yoon nekkul ci say problème ak di yërëm toloog loo def baax na li ma bëgg danga koy man nga def ko mënoo ko ma toj kaasi man awma ci benn problème lekk ci cere ji wala ma xëpp ci suuf. noonu Laliya ne tekk ab diir Tapha ne ko moo ngi yàgg de yow laay déglu. noonu Laliya xamul nan la war a def ay pexeem yépp jeex. Laliya daal di d'accord ak Tapha tam kontaan loolu ndax li mu bëggoon ameewu ko ci nim ko yaakaaree woon waaye amee na ko ci naneen. Tapha noonu la ko waxee fekk ma sama néeg. Tapha noonu la jógee ci porte bi bàyyi liggéeyam tëj porte kër gi dem ci néegam. Laliya dal di koy fekk ca néegam pour defal ko li mu bëgg. jamono boobu ay waxtu 3 heures du matin la jàpp 4 heures xam ne ñoo ngi ci xaaju guddi. jamono boobu koddu gëmul ay bëtam benn yoon ba tey koddu moo ngi xoolee ndax mënul nelaw. koddu àddinaam yépp tukki li mu séq ak Baxa Yoxo def ko problème li ko Samba wax def ko problème
waaye itam Sàmba mënul nelaw benn yoon ca guddi gi ndax Sàmba moo ngi xalaat 30 millions yi mu yónnee Baxayoxo pourquoi mu yónnee ko Baxayoxo. Codou bi mu tëddee di xalaat ba yàgg mu jël téléphone am composé numéro Baxayoxo daal di koy woo. noonu Baxayoxo daal di yeewoo ci ay nelaw jël téléphone am daal di wuyu appel bi. Codou ne ko Baxayoxo dama laa soxla waxtaan. Baxayoxo ne ko boo ma soxlaa waxtaan man dama laa soxla pour ñu gisee. dama bëgg nga jóge ci sa néeg fekk ma ci bitig bi ndax maa la gën a soxla. noonu Codou daal di xaw a gañi kanam gi. Baxayoxo ne ko yow rek laay xaar daal di koy coupé. moom Codou li taxoon mu woo Baxayoxo lépp génn ci bopp bi. jamono bii li ko Baxayoxo wax rek la dégg muy mu jugee ci néegam dem fekk ko ci bitig ba. Codou ci saas yi la jug ci lalam sol ay dàllam ak ay yére fanaanukaayam dal di dem fekk ji Baxayoxo ci bitigam. jamono boobu Sàmba mu ngi tëdd ci lal bi di xalaat naan man tee ma dem ci guddi gi yee Baxayoxo kenn bañ ñoo rax ma waxtaan ak moom ndax man fu mu toll nii li tax ma yónnee ko 30 millions yi jaaxal na ma trop. noonu Sàmba xel mi naan ko demal xel mi naan ko bul dem ba yàgg Sàmba dal ne xaaral ma dem waxtaan ci ak Codou wax ko li ma bëgg a def bu ne maa demal ma dem bu ne maa ma bàyyi ba beneen yoon tam ma toog waaye fu mu toll nii jaaxle naa xamatuma sax lan laay def. noonu Sàmba jug ci lalam dal di dem ci néeg Codou waaye bi mu demee fekkul Codou ci lal bi. Sàmba dal di ñëw taxaw ci côté salle de bain bi déggul dara lu yëngu waaye tam mu jàpp ne Codou dafa nekk ci salle de bain bi. Sàmba toog ci kaw lal bi di ko xaar. Sàmba toog lu mat 5 minutes déggul dara lu yëngu ci salle de bain bi. Sàmba ci la jug dal di tijji porte salle de bain bi gisul Codou. Sàmba ne waa Codou fan la dem waxtu bi. noonu Sàmba génn dem ci balcon bi ci porte ginnaaw bi gisul kenn ci balcon bi. Sàmba daal di génn néeg bi dem ci saal bi nekk ci kaw gisul Codou. Sàmba nag xaw a jaaxle. noonu Sàmba duggaat ci néeg bi toogaat lu mat 5 minutes muy 10 minutes yoo xam ne Codou nekkul ca néeg ba. Sàmba nag ci la wàcc ci saal bi ci suuf jàpp ne Codou ay problème tax na mu dem tëddi fa waaye Sàmba bi mu ñëwee ci saal bi ci suuf gisul Codou. noonu nag Sàmba daal di jaaxle. Sàmba xamul fan la Codou nekk. noonu Sàmba génn perron bi pour dem ci Tapha Mbeur laaj ko ba xam Codou dafa génn walla ndax gisul Codou ci kër gi. waaye Sàmba bi muy génn perron bi lay jàkkaarloo Codou muy jóge ci côté bitigu Baxayoxo def ay tànku neen sol ay yére fanaanukaayam doon ñëwaat ci perron bi pour dem ci néegam. Sàmba bi mu ko gisee mu xaw a jaaxle. Sàmba ne waaw ne Codou siggi yam ci Sàmba àddinaam yépp tukki. Codou ne ko Sàmba commencé di tiit. Sàmba ne ko yow fan nga demoon man sànq laa ñëw sa néeg xool la gisuma la ma dem ci salle de bain bi gisuma la xool naa la ci salle bi ci kaw ak salle bi ci suuf gisuma la ci Tapha laa jëmoon di ko laaj ba xam dangaa génn ma taseeg yow ci biti lan nga loon def ci biti waxtu bi gis nga heure bi jot. noonu Codou commencé di wax ak Sàmba waaye nag mu commencé di dër. xam ngeen rek koo xam ne tàmbul ay fen bis ñëw mu bëgg a wax loo xam ne du dëgg faaw day metti ci moom. Codou naan ko Sàmba sama bopp bi moo doon metti ma tëdd mënuma nelaw sama garab yi jeex ma demoon ci Baxayoxo pour mu jaay ma ay doom yuy faj bopp bi metti. Sàmba moo ngi jàkkaarloog Codou waaye nii Codou di waxee tax na gëmul ay waxi Codou ndax Sàmba xam na kan mooy jabaram. noonu Sàmba sewal ay bëtam daldi jàngat Codou gis Codou ni mu sëggee mel ne ku tiit te saa bu siggee xool ko rek day sëggaat mel ne ku ko mënul xool. Sàmba nag xam ne am na lu xew. noonu Sàmba ne ko Codou yow mënoon nga bañ a wàcc
man boo ma woowoon téléphone samay garab jeexagul te yor naa ay garab yu baax ci bopp bi metti Baxa Yoxo jaay na la noonu Koddu ne ko waaw jaay na ma Samba ne ko kon jàllal ci biir comme que da nga feebar demal nga dallu noonu Koddu gaawantu romb Samba dugg ci perron bi ñetti escalier yi dem ci néegam tëj ko ak jaaxle Koddu nag toog ci lalam àddinaam yépp tukki xamatul nag fu mu toll nii nan lay def ndax am na lu ko leer naññ ne jëkkëram bii di Samba am na ci moom ay dut noonu Samba dellu ci néegam toog ci kaw lalam jël ay baaraamam teg ko ci gémmiñam di xalaat Samba moo ngi commencé am ay ñaaw njortu naam nag moo ngi xeex ak xelam ndax bëggul am ñaaw njortu ci jabaram ndax ñoom ñaar yàgg nañ te jabaram muñal na ko lu nekk waaye nag fan yooyu comportement bi jabaram am ak guddi googu milieu bi mu tasee ak moom mu ne ko ci bitigu Baxa Yoxo laa jóge jabaram sol ay yére fanaanukaay def tànk neen tax na Samba xaw a jaaxle ndax jabaram bu demee bay jënd ay doom xanaa war na suturaal boppam sol ay yére yu baax dem bu ñëwee simmeekuwaat dog di tëdd waaye anam ba mu demee ci bitigu Baxa Yoxo moo tëj bopp Samba nag di xeex ak xel mi waaye nag xel mi di ko forcer di wax ak moom mais Samba li xel mi di wax ak moom bëggu koo gëm ca yàlla mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool ginnaaw ñu fanaan ba xëy suba jamono boobu ay mbokki Fallou Ndiaye jaaxle nañ surtout Matar mi nekk papaam ndax Fallou Ndiaye na mu génnee ca place ba jot nañu information bi ndax benn apprenteem ñëw na ca kër ga wax lépp papaam moom sax bi muy ñëw daloon ko seet si ci kër ga pour xam lan moo ko dal papaam xamal leen ne wàccagul noonu tam guddi googu ñu fanaanee wër di seet xamuñu fan la Fallou Ndiaye nekk ba ñu xëy suba bis boobu Matar yeewu ak jaaxle guddi gi yépp nelawul Matar jaaxle loolu ana fan la doomam ji nekk Fallou ay apprenteem tam jaaxle nañ loolu ndax seen patron boobu di Fallou Ndiaye na mu génne place ba mel ne ku àndul ak sagoom jaaxal na leen ñoom ñépp noonu tam bi ñu xëyee suba Matar toog ci saal bi di woote ci mbokk yi ku nekk mu woo la laaj la waaye ku mu woo nga ne ko Fallou nekku fi noonu tam mbokk yi commencé di jot information boobu Kiné tam di naqarlu loolu ci biir xolam Kiné mi nga xam ne mooy tàntey Fallou xam ne lii dal Fallou lépp moo ko teg Fallou liggéey ko ba Fallou dof dem ab yoonam Kiné moo wëlbatikuwaat taxaw ci kanamu Matar di jooy lu nekk mu dugg ci naan Fallou dama ko ñeewantal jàppee ko comme sama taw bu góor mu teel a ñàkk yaay tey sama taw bi xëy rek ñu wax ci moom lii kenn xamul fan la nekk Kiné nag di jooy ba Matar yërëm ko Matar dem na ba fàtte boppam yërëm Kiné ak di ko defal Kiné mel ne doy na war daal noonu tam Matar nekk ci téléphone bi di woote ci mbokk yi fu nekk Matar woote na waaye ku mu woo nga ne ko Fallou ñëw fa Matar nag ci la sol ay dàllam dem kër ñoom Waly ndax Waly moo nekkoon xaritu Fallou Matar bi mu demee kër ñoom Waly pour laaj ko ana Fallou fekk lu gën a piir ca kër ga ndax Matar fekk na ay mbokki Waly nekk ci fitna bu rëy Matar bi mu ñëwee ba dugg ci saal ba fekk ñu tëral Waly ci suuf yaayu Waly ak papay Waly ak lenn ci mbokk yi toog jaaxle ci seen doom ji Matar bi mu xoolee Waly fiir wi dafa dem mbirum Fallou moo ko yóbbu woon ca kër ga waaye Matar bi mu demee bi mu gisee Waly dafa fàtte doomam ndax état bu doy waar bi mu fekk Waly moo ngi fekk ñu tëral ko ci suuf defal ko sànke pour wàññi ngir bañ wàññi di dal ci kawam ndax jamono boobu
Waali yaram bi yépp dafa def ay góom li war gimiñam def ay góom ba Waali mënul ñepp gimiñam xam ne Waali rafetaayam ak taaram lépp dafa yàqu. Matar bi nga ko gisee talul sax nuyoo dafa tudd yàlla dal ne lan moo xew fii Waali mi lan moo ko dal. noonu yaayu Waali ay ronxoñam di tuuru papay Waali daldi dalal Matar toog ci saal bi xam ne Matar mënatul xool Waali ndax anam bi Waali mel. Matar jàkkaarloog papay Waali ne ko Waali lan moo ko dal nii Waali mel nag yaramam bi nii mu def nag lan moo ko dal. xamuñu lan moo ko dal barki démb daal ca guddi la yeewu di yuuxu bi ñu demee man ak yaayam ca néegam mu ne daloon gént ñu taxawu ko ba mu tëddaat di nelaw. noonu ñu fanaan ba xëy suba yaayam tànqal ko ndox pour mu sangu waaye nag bi mu duggee ca duus ba di sangu ca duus ba la dawee génn tëdd ci suuf di xalangu diggante bu gàtt mu naan am na luy lakk yaramam. ñun tam ñuy xool ba yàgg gis yaram bi di futtu commencé di xolleeku lii daal diggante bu gaaw la ko dal ñun xamuñu lan moo xew ak lan moo ko dal. noonu Matar ne iskay Matar bi mu xoolaatee Waali yaramam di daw mënatul xool Waali noonu la tàggatoo ak waa kër ga la ko taxoon jóg sax waxu ko noonu la tàggatoo ak ñoom daldi génn kër ga. Matar génn ak jaaxle loolu Waali mi mu yaakaaroon ci doomam nekkoon xaritu doomam ni mu ko gisee nii xamul fan la doomam nekk waaye Matar jàpp na ci xolam Waali moo gën a sonn doomam. noonu la Matar wéyalee ab yoonam daldi dem kër ñoom Sàmba pour laaj Tafa Mbër wala Baxa Yoxo ndax Waali ak Fàllu foofu lañuy ferekante. noonu Matar daldi dox ba àgg kër ñoom Sàmba ndax kër yi sorewuñ daanaka ci benn koñ bi la. bi mu demee fekk Tafa Mbër toog ci bunt bi jamono boobu Baxa Yoxo moo ngi ci biir boutique bi. Matar daldi nuyoo ak moom jàmm sante Tafa tam fay ko jàmm sante ak moom ne ko ana Fàllu démb de gisuñu ko démb lan moo tax ñëwul ba jàmm la. noonu paa bi ne ko wax dëgg yàlla de du jàmm. noonu Tafa Mbër daldi jug taxaw ne ko père looy wax ni lan mooy du jàmm ana Fàllu. noonu Matar nettali ko liñ ko nettali ci Fàllu. Tafa bi mu yëgee loolu dafa sokewu ndax lii ñu ko nettali bu dee moo am kon Fàllu dafa dof ndax na mu génnee ca palaasam bu dee noonu la fa génnee ka génn àndul ak sagom. noonu Matar ne ko loolu moo tax ma ñëw fii pour laaj leen ba xam gisoo leen ko. Tafa ne ko Fàllu de bërki démb laa ko mujjee gis waxtu bi ñu añee ba pare man maa leen ataayaal ñu naan boobu après mu dem gontu Waali tam ci la tëj palaasam dem ñibbi boobaak léegi Waali xëysiwul Fàllu tam ñëwaatu fi. noonu Baxa Yoxo daldi génn nuyoo ak paa bi laaj lan moo xew ndax coow li la dégg. Tafa Mbër nettali lépp Baxa Yoxo ne gisul Fàllu ne même Waali démb liggéey siwul tey tam xëy siwul xamuñu lan moo xew. Matar wax leen li dal Waali. noonu Tafa Mbër ak Baxa Yoxo daldi sokewu surtout Baxa Yoxo. Tafa Mbër moom dese na am problème ndax xam na nan la demee waaye nag Baxa Yoxo ñaari problème yooyu jaaxal na ko. Fàllu ay mbokkam ñoo ngi koy wër Waali am na feebar bu ñuy wax ci moom ba kenn mënu koo xool. noonu Matar tàggatoo ak ñoom daldi dem Baxa Yoxo ak Tafa ñu des. noonu Tafa ne ko Baxa Yoxo waa dégg nga li paa bi wax dégg nga li mu wax ne moo dal Waali lan moo ko dal ba ay yaramam di def ay góom. noonu Baxa Yoxo ne ko loolu moo ma jaaxal ak Fàllu fan la nekk. Baxa Yoxo noonu la duggaatee ci bitig bi sol ay dàllam daldi wàcce porte bi ne ko Tafa amul lu ñuy waaj Fàllu suñu xarit la
Waly sunu xarit la nañu dem kër ñoom Waly xool lan moo ko dal ndax ñun ñooy ay xaritam. Tapha ne ko Baxa Yoxo naa la bàyyi nga dem kër gi man rek maa fi nekk ñépp génn nañ bàyyi rek ma toog garder kër gi bu ma amee jot ba nit ñi daje ci kër gi man dinaa dem seeti ko. Baxa Yoxo daldi romb Tapha Mbeur wutali kër ñoom Waly. Tapha Mbeur daldi toogaat ci séesam dal ne Waly gisagul dara. Waly bala ma koo bàyyi dama tiim bàmmeelam dinaa yàq taaram li ko nit ñi bëggee muy musique bi muy def dootu ko defati ci àddina te kii bala ma koo bàyyi dama tiim bàmmeelam ki ma gën a bëgg mu dem naan da koy biiral. Waly gisagul dara. noonu Tapha daldi téye ab lexam dal ne baadu liggéey bi ma def Waly dafa jàppale Fallou ba mu dof waaye man sëriñ bi waxuma woon loolu. sëriñ bi dana ma woon liggéey bi boo ko defee ci ataaya ji keneen ku ko naan du am benn problème Waly mi ko tax a jug rek mooy am problème. pourquoi Fallou Ndiaye dof dem yoonam ba ay mbokkam di ko wër waaye nag sama yoon nekku ci 6 mooy 9 Waly mooy Fallou Fallou mooy Waly ñoom ñaar lu leen dal sama yoon nekku ci man li ma intéressé mooy Laliya te duma nangu kenn yàqal ma ko. 7 jours plus tard juróom-ñaari fan weesu na juróom-ñaari fan yoo xam ne am na yu bari yu ci xew bi ci njëkk mooy Samba takk na Laliya mu nekk ñaareelu soxnaam. Samba jël na Laliya ñaareelu soxna ndaw sëy bu doy waar est-ce que sax sëy bi fasu na ndax Laliya mii dafa ëmb. waaye nag ci biir juróom-ñaari fan yi Matar ak ay mbokkam fu nekk ñoo ngi fay wër Fallou waaye xamuñu fan la Fallou nekk. Matar di ànd ak soxnaam boobu di Kiné yóbbu na ko ci façon sëriñ bu nekk waaye sëriñ bu ñu dem mu defal leen ay ñaan teewul duñu gis dara. Fallou ñibbisiwul xamuñu fan la nekk. Matar nag boppam gën na tëju ndax fépp fu mu xam dem na fa xamul fan la Fallou nekk. Matar bi mu demee këram toog ci saal bi nag yaramam di daw ay ronkoñam di tuuru àqu njuréel dëggantaan jàpp ko. noonu Kiné fekk ko ci saal bi mu toog Kiné ne ko ay Matar danga maa bëgg a rey xanaa. Matar boo defee nii nan laay def. Fallou cat moo ko jàpp rek xale bu amoon avenir xale bu mënoon a ñaw bari woon ay client bërki démb rek nga waxtaan ak man ne ginnaaw suba la war a génn réew mi tey moo ci tege suba la waroon a dem tey ñu xëy wax ñu lii ci Fallou waaye nag lii moom duñ ko bàyyi mu sedd. leer na ma nàññi ay mbokki téyeram ñoo ko soxoree xaftal ko naawtal ko mu dem ab yoonam waaye nag Fallou duma seetaan kenn di yàq ak dundam lu loxo def loxo mën na koo dindi. noonu Kiné toog ci kaw photo yi di jooy ay jooy yu metti Matar di ko defal ànd ak moom di jooy. noonu nag lañu nekkee ci naqar boobu xamuñu fan la Fallou nekk. ndeysaan ci biir semaine bi Tapha Mbeur am na ci combat boo xam ne bakkan bi la ci teg ndax kooku mu war a bëreel naam ci ay mbër yi ndaw la bokk ndax bëreegul grand combat waaye Tapha Mbeur bu ko daanee dina am daraja bu kawe ci làmb bu ko daanee dina gën a yéeg ci làmb dinañ ko gën a bàyyi xel tax na làmb jooju jaral na ko lu nekk. Tapha ginnaaw mu waxtaan ak Samba ba am autorisation pour dem ci seen dëkk village ndax Samba xam na ne am na làmb te làmb am na lu mu baaxoo. Tapha noonu la jëlee conseil daldi dem ci seen dëkk village. noonu Tapha làmb ji lim ko jaral ak lim ci yaakaar
tax na bëggul kenn njëkk koo jug. bi mu àggee ca dëkk ba ay waxtu timis dafa teg ay bagaasam daldi dem ci sëriñam bi nga xam ne moo koy ñaanal te moo yor ay cumbukaayam pour mu teel a jug ci wàllum gàllaaj ndax moom Tapha bëreem yépp gàllaaj rekk la ci yaakaar. nekkinam ca Ndakaaru booliwu ci entraînement topp jigéen ñi fexe nu mu sëyee ak ñoom ak nekk ca buntu kër ga di seere ataaya bi loolu rekk la nekkee Ndakaaru. li muy entraîné lu néew la tax na kombaam bu agsee lépp da koy wekk ci gàllaaj jàpp ne gàllaaj rekk moo ko mën a may ndam. bi mu demee ba àgg ci sëriñam boobu nga xam ne moo yor ay cumbukaayam sëriñam boobu defal ko ay sangat ca këram. ginnaaw mu defal ko ay sangat ca kër ga ànd ak moom dugg ci àll bi yóbbu ko ci benn guy gu mag guy ga gën a mag ca dëkk ba. noonu la demee ca guy ga ñu defal ko ay sangat ginnaaw bi mu sangoo ba pare nag njabarkat bi ne ko dangay toog ci biti may ma dugg ci biir guy gi waxtaan ak borom garab bi mu wax ma lan moo yore sa ndam li. noonu Tapha taxaw ci buntu guy gi di ko xaar. benn diggante bu gàtt njabarkat bi dugg ci guy gi daldi génnaat. bi mu génnee ne ko Tapha waxtaan naa ak borom garab gi wax na ma sacrifice bi ngay def pour téye ndam li lim ma wax nag faaw nga def ko. làmbu ji nga dëgmal pour nga am ci ndam dangay dem ca armeel ya nga xool bàmmeel bu amagul benn fan bàmmeel bu bees nga sulli ko dagg loxo càmmooñu néew bi nga indi ko. loolu lañu war a def ndam li nga xam ne moom nga war a am ci sa combat bi. jamono boobu ca Ndakaaru Koddu moo ngi toog ci néegam ak jaaxle waxtu bu guddi. Koddu li ko jaaxal nag bis boobu ca ngoon dafa demoon hôpital doon saytu yaramam waaye bi mu demee hôpital lii la fa jëlee. waaw soxna Koddu xoolal nañ la yaram bi tey moom dama lay félicité ndax li waral sa yaram di tàyyeel jàmm rekk la ndaxte bi ñu saytoo sa yaram gis nañ ne danga wanu lor danga ëmb. gis nañ ne danga wanu lor danga ëmb. yaa ma ne woon génneel sara sama wujj bi daal na ma amoon rek laa bëgg altine ya njallooru mara fu ne dugg naa fa visa rek mooy sama problème. dangay fen yow ndeke doo mara mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg naa tooto ma caw say curu cara dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom. topp say teg tal naa sondel ay sama jëkkër ji dem na. lem bi nga waxoon teg naa fa nen da ngeen mën a fen rek ñeme yàlla waaye fi ngeen may fekk